أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، جاعل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أمانا من العذاب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، غافر الذنب وخابل التوب شديد العقاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di sayyidul ayaam. tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala lépp luñ ci jëf mu fulal nu ko te nangul ñu ko. ñu ngi leen di balu xaq bu baax, di leen baal, tey ñaan sunu borom tabaski gi ñu génne lépp lu ci jullit jëf sunu borom ful ko te nangu ko. mbokk yi, xutba bi nga xam ne ci arab lañu ko bind, moom la ñu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koo mën a dégg, gën koo mën a xam, gën koy mën a jariñoo. tey nag insha allahu taala ñoo ngi waxtaane al amru bil maarufi wan nahyu anil munkar, digle lu baax ak tere lu ñaaw. ab jullit lépp lu mu fekke ci lu ñaaw mbaa mu dégg ko, ñetti taxawaay rek la am sañ-sañu taxawe ko ca, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. benn, mu am kàttanu yëkkati loxoom ni na dàkk bu mu fi amati, loolu moo war a nekk taxawaayam. bu amul kàttan googu te am kàttanu gi yëkkatiw làmmeñam reetet ko, wane ko ba ña ko war a saafara gis ko, loolu moo war a nekk ab taxawaayam. ba ca ñetteel mooy mënut benn ci ñaar yooyu, mu naqaru ko ci xolam. kon daal ala kulli haalin ab jullit fu mu gis lu ñaaw warut jàpp ak njaamuram rek ni dama cee maandu. sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi wax ci alquranu karim ni yéen jullit ñi génn nañ leen ci nit ñi ngeen gën ci mboolem xeet yi. li ko waral mooy da ngeen a gëm yàlla, teg ci di digle lu baax ngir yàlla, di tere lu ñaaw ngir yàlla. kon digle lu baax ak tere lu ñaaw lu bari ay ngëneel la, insha allah dana feeñ ci biir waxtaan wi. ñu tàmbalee ko ci tudd turu sunu borom subhanahu wa taala, yàlla mi yërëm jaam ñi àddina ak alaxira. sant yàlla mi borom mbindeef yi, sant yàlla mi nga xam ne def na digle lu baax ak tere lu ñaaw muy muslaay di kóolute ci mbugalam. kon digle lu baax ak tere lu ñaaw day musal jaam bi ci mbugalu sunu borom subhanahu wa taala. maa ngi seede ne amul benn yàlla bu jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu ga di lor pour Allah. yàlla kenn la, duñu ko bokkaale kenn, duñu ko bokkaale lenn. yàlla mooy far bàkkaar, moo koy jéggale, yàlla mooy nangu ak tuub, yàlla ku tar mbugal la. maa ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu sunu borom la, dib yonentam bu mu yónni ci mboolem mbindeefam yépp. amma baad fa ya ibadallah, inna min sha'airi al-azimati li hada din sha'iratu al-amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. gannaaw loolu yéen sunu mbokk jaamu yàlla yi nañu xam ni bokk na ci symbole bu mag ci biir diine islaam mooy symbole digle lu baax ngir yàlla ak tere lu ñaaw ngir yàlla. bépp jullit boo xam ne doyadal nga digle lu baax, doyadal nga tere lu ñaaw, mabbu nga symbole bu rëy rëy ci biir diine islaam. walladi ya'udduhu al-kathiru min ahli al-ilmi ruknan sadisan min arkaani islam. borom xam-xam yi bari mbokk yi dañuy lim sax digle lu baax ak tere lu ñaaw ni bu doon diine islam day am juróom-benneelu ponk ba du doon lenn lu mooy digle lu baax ak tere lu ñaaw. loolu nag dañ la koy wax ngir wan la solo si mu am, waaye l'islam moom juróomi ponk la ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. wal amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar amrullahi lakum. mbokk yi digle lu baax ak tere lu ñaaw ndigalu yàlla la, lu mu digal jullit ñi. sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax suuratu al imran aaya 100 ni wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. yéen jullit ñi na ngeen nekk aw xeet woo xam ni da ngeen di woote aw yiiw, di digle lu baax ak di tere lu ñaaw. kon jullit sunu borom da ko digal fu mu gis lu baax mu digle ko ngir yàlla, fu mu gis lu ñaawit mu tere ko ngir yàlla.
kon loolu bu ca borom kër yëpp maase woon kenn ku ne digle lu baax ca biir këram tere lu ñaaw ca biir këram kon penc mi dana jag te bu penc mi jagee mboolem société bépp dana daal di jag yonent bi ne woon na sallallahu alayhi wa sallam muru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar yéen jullit ñi na ngeen di digle lu baax na ngeen di digle lu njëkk ngir yàlla na ngeen di tere lu bon na ngeen di tere lu ñaaw ngir yàlla jëlee nañ ci abi darin al-Xifaari radiyallahu anhu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na tabassumuka fi wajhi axiika laka sadaqa wa amruka bil ma'ruf wa nahyuka anil munkari sadaqa nee na leeral sa xar kanam muuñ ci sa kanamu mbokk loolu day taxaw taxawaayu sarax waaye nee na digal sa mbokk lu baax ngir yàlla ak tere ko lu ñaaw ngir yàlla loolu day taxaw taxawaayu sarax kon sa mbokk lépp lu muy bëgg a dugg lépp lu muy mébét ba ñëw waxtaan ci ak yow nanga ko ca digal lu baax ngir yàlla tere ko ca lu ñaaw ngir yàlla jële nañ ca Durrata binti Abi Lahab radiyallahu anha mu ni benn waaye dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fekk yonente bi ci kaw minbar mu ni ko ya rasulallah ayu naasi xayrun anakan moo gën ci nit ñi yonente bi tontu ko ni ko xayru naasi aqra'uhum wa atqaahum wa amuruhum bil ma'rufi wa anhahum anil munkar wa awsaluhum li rahim ki gën ci nit ñi mooy ki dàq jàng alquran ndax neewoon na feneen ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba noppi wëlbatiku di ko jàngale mu tegal ko ci ne ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp ak ragal yàlla yàlla neewoon na ci alquran ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki ëpp ak ragal yàlla mu tegal ko ci ne ki gën ci nit ñi mooy kiy digle lu baax ngir yàlla di tere lu ñaaw ngir yàlla ak di jokk ak bokkam yonent bi neewoon na sallallahu alayhi wa sallam inna naasa idaa raawul munkara falam yughayyiruhu awshaka an ya'ummahumullahu bi iqaabin minhu nee na nit ñi saa boo xam ni ñaawteef tasaaroo na ci penc mi kenn defut benn effort ngir soppi ko ngir digle lu baax wala ngir tere lu ñaaw ñëpp ni dañ cee maanu jàpp seen jaambur nee na bu mbugalu yàlla subhanahu wa taala ñëwee dana xaw matal ci mboolem nit ñi yépp ndax ay kat du yam ci bopp boroom kon warugar la bépp mu kàllaf moo xam ne gis na lu ñaaw mu tere ko ngir yàlla gis na lu baax mu digle ko ngir yàlla subhanahu wa taala moo tax nii ay kuréel taxawoo ànd sàmm jikko yeeg kuréel bu ci mel ni Jamra fu ñu gis lu ñaaw ci réew mi ñu taxaw temm nu du fi amee mbokk yi loolu ab jullit sax waru di hésité ngir bokk ci lu am solo la jële nañ ci imam ibnu azmin rahimahullah mu ni ittafaqatil ummatu ala wujubil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar bila xilaafin bayna ahadin minhum nee na mboolem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullit ñi ak seeni jàngkat seeni boroomi xam-xam ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ni tere lu ñaaw ak digle lu baax lu war la kon ab jullit du am sikk sàkka ci ni fu mu gisa lu ñaaw war na ko tere ngir yàlla fu mu gisa lu baax war na ko digle ngir yàlla wa huwa a'zamu sifatin min sifati ahlil iman mbokk yi digle lu baax ak tere lu ñaaw de aw melokaan wu màgg la bokk ci melokaan wi ñuy melale ku gëm yàlla kon nit bu ne jullit laa gëm na yàlla lay bokk ca melo way tax ñu xam ne gëm na yàlla mooy du romb lu ñaaw lu dul ni da koo tere du fekke lu ñaaw lu dul ni da koo tere waaye du gis lu baax lu dul ni da koo digle il bihi yatamayyazuuna ala gayrihim wa yaftaxiruuna ala man siwaahum ngir nag jullit dafa bokk ci liñ koy ràññee liñ koy xàmmee melokaan bi ñuy xàmmee jullit ci ku dul jullit mooy fu mu gis lu baax digle ko ngir yàlla fu mu gis lu ñaaw tere ko ngir yàlla ngir dafa bokk ci jullit li muy ndamoo ci ku dul ab jullit li muy tiitaroo moom jullit day wax ni yàlla daf maa digal fu ma gis lu baax digle ko fu ma gis lu ñaaw tere ko li annahum la yaxishuuna li anfusihim faqat wa innama yaxishuuna li anfusihim wa li gayrihim ngir jullit moom suñu borom da koo digalut mu toppatoo dundu boppam kese koo gis mu naan damaa bere ci ruq res sama dundu bopp kese lu ñaaw li sama yoon nekku ci lu rafet li sama yoon nekku ci diglewu ma terewu ma kooka xamut ban responsabilité la suñu borom gàll jullit suñu borom sant ko mu toppatoo dundu boppam kese waaye moom dañ koo digal mu toppatoo dundam ba mu jekk waaye toppatoo dund yeneen mbokk jullit yi loolu taxoon yonent yi alayhi salaam doon laxas di fëgg buntu kër nit ñi di leen jàngal li yàlla jàngale di leen tere li yàlla tere loolu tax nit yàlla yi doon daj coono yi ñu daj ngir jàngal jaam yi lan la yàlla bëgg ak lan la tere ku ci mel ni Sëriñ Tuubaa dégg ngeen coono yi nga xam ne daj na ko ngir fexe ba ñu bari ci mbindeef yi gindeeku xàmmee li yàlla digle ak li mu tere ku mel ne maam Alaaji Maalik Si dégg ngeen li mu daj ci jàngal jullit ñi ngir ñu xam li yàlla digle ak li mu tere ku ci mel ne maam Baay Ñas noonu boo demee Yoof maam Limaamu Laay noonu mag ñi ñoom xamoon nañ responsabilité ba nga xam ni
seen dundu bopp kese yemalewuñ ci seen yitte ba nga xam ne dañuy fexe ba mbooloo di jaare ci ñoom di jub di jaare ci ñoom di baax loolu mooy responsabilité jullit sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi wax suuratu Tawba aaya juróom-ñaar fukk ak benn ni wal muminuuna wal muminaatu ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna 'anil munkar nee na jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ñenn ci ñoom ñoo méngoo mbiru ñenn ñi ci di digle lu baax ak tere lu ñaaw góor moom la yàlla dénk baatu kër ku mu gis ci njabootam ci soxnaam ci jarbaatam ak i dëkkandoom muy def naka sudul noonu moom dafa am warugaru tere ko ku mu gis lu baax te jëfewuñ ko mu am warugaru fëgg leen jóg leen julli fajar fëgg leen bëccëg jóg leen julli tisbaar weeru koor jot na bu fi kenn taal ab añ loolu góor mu am warugar woowu ngir digle lu baax ak tere lu ñaaw ci kër wal amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar min sifaati ahlil janna mbokk yi digle lu baax ak tere lu ñaaw dafa bokk ci melokaan wi ñuy xàmmee niti aljanna yi niti aljanna yooyu nga xam ni dañoo jaay seen bakkan ak seen alal ngir yàlla jënde ko aljanna ba tax ñu dund gu texe daal di dee ci texe daal di mustax ci bànneexu àdduna njëkk ñuy faatu loolu mooy sahabatul kiram ñoom dañoo jaay seen lal yu nooy ya jënde ko wuti yàlla dañoo jaay seen alal ya jënde ko wuti yàlla jënde ko aljanna ba tax sunu borom lim na melokaan yi nga xam ni mooy seen ay melo mu toll ci juróom-ñeent ca suuratu Tawba aya téeméer ak fukk ak ñaar yàlla ni ataayibuuna al aabiduuna al xaamiduuna saayihuuna al raakiuuna saajiduuna al aamiruuna bil maaruufi wa naahuuna anil munkari wal xaafizuuna li hududillah nee na bokk na ci seen ay melokaan ñoom dañu doon tuub di dellu ci yàlla yonent bi ni mboolem doomu aadama yi dañuy juum te ki gën ci juumkat yi mooy kiy tuub yàlla teg ni ñoom ay jaamukatu yàlla lañu woon sunu borom ni binduma nit ak jinne lu ñu jaamu ma yàlla teg ni ñu daan sant sunu borom lañu woon ci ay xéewalam yàlla teg wax ci alquran ni ku sant ma dolli la yàlla teg ci alquran ni ay woorkat lañu woon yàlla ni woor leen kon ngeen am ak ragal yàlla yàlla teg ca ni ay rukkooxkat lañu woon ay sujjóotkat lañu woon ay jullikat lañu woon te mboolem ponk lislaam yi ginnaaw joxe baat seede julli moo ci jiitu mu teg ca li dëppoog suñu tem mu ni ay diglekat lu baax lañu woon ñoom sahabatul kiram daan tere lu ñaaw waaye daan wattu fa leen yàlla yemaloo daawuñ ko jéggi moom yaa war a wax yaa ñu saf lu tax ñu wax mukk lu ñu xamul yaa war a wax ngir ci suñu kuréel nga bokk du tax mukk ñu wax lu ñu xamul wala mbokk yi képp koo xam ne borom xam-xam nga wala kilifa nga te booy wax mbaa ngay jëf yëg ni yaa ngi parparloo rek moto place ba nga taxawee ibadallah wa bil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar kanat al khayriyatu li hadhihi al ummati ala ghayriha min al umam mbokk yi jullit ñi dafa bokk ci li tax ñu gën ci mboolem xeet yi mooy ñoom dañuy digle lu baax ak di tere lu ñaaw ñoom jullit yàlla wax na loolu ci alquran ci suratu al imran aya téeméer ak juróom-ñeent ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari wa tuminuuna billah nee na yéen jullit yi yéen a gën ci mboolem xeet yi génne nañ leen ci nit ñi ngeen raw gën ci mboolem xeet yi li ko waral mooy da ngeen di digle lu baax ak di tere lu ñaaw te da ngeen a gëm yàlla li ngeen di def ci digle lu baax ak tere lu ñaaw lay tax mu am njariñ mooy nga teg ko ci gëm yàlla teg ko ci maandu di ko def ngir yàlla booy digle di ko def ngir yàlla booy tere loolu mooy tax mu am njariñ abadallah bàyyi digle lu baax ak bàyyi tere lu ñaaw loo romb rek ci lu ñaaw nga ne dama ci maandu loo gis ci lu baax nga ne man képp sama bopp laa ko yéene loolu de dafa bokk ci melokaan bi ñuy melale naafiq te naafiq mbokk yi ni sunu borom melale dëkkuwaayam ci sawara melokaan bu tar la innal munafiqina fi darakil asfali minan naar naafiq mooy xooñu sawara kon jaam bu nekk war na def yitteem ngir lu ñu ni mooy melal naafiq mu daw ko waaxu ngir sori loolu sunu borom nee ci alquran ci suratu tawba aya juróom-benn fukk ak juróom-benn ni al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhawna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullah fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun nee na naafiq yu góor yi ak naafiq yu jigéen yi ñenn ci ñoom ñi ngi bàyyi koo ci biir ñenn ci ñoom safaan ba la ñuy def mooy dañuy digle lu bon di tere lu ñaaw di tere lu baax naafiq moom day digle lu bon di tere lu baax jullit day digle lu baax di tere lu ñaaw yàlla ni bokk na ci melo naafiq mooy fu ñu laaje lu jëm ci suñu borom mu ngëpp ay loxoom bañ caa def dara fu ñu ne joxe leen ci jumaa ji mu
wëlbati ko wane ginnaaw fuñ ne joxe leen ci daara ji mu wëlbati ko wane ginnaaw fuñ ne mbokkum julit sonn na lott na naafiq ba wane ginnaaw lu jëm ci yàlla daal mu ngëp ay loxam du ca def benn ndimbalam mu fàtte yàlla complètement ci biir dundam suuraale wu ko ci dara yàlla fàttali ko moom naafiq yàlla daane la aay bi ni dëgg-dëgg daal naafiq mooy saay-saay mbokk yi ñu bari ci nit ñi tey jullit ñi dañ nañ ci bile warteef mooy digle lu baax ak tere lu ñaaw am na ñu bari ci jullit ñi ñoo xam ni seen yoon nekkatu ci lu ñu di def ci lu ñaaw seen yoon nekkatu ci lu baax lu ñu mën a tasaare ngir yàlla lu baax lu nekk ñu ni seen bopp képp lu bon lu nekk ñu ni maandu nañ jàpp am na ñu bari ci jullit ñi nag ñu ngi digle ba tey lu baax di tere lu bon boo demee ci ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha waxtu wu nekk mi ngi digle lu baax di ca soññee ak di tere lu ñaaw boo demee ci ku mel ni Sëñ Babacar Sy Mansour ak mboolem mag ñi seen dëkk yi boo fa demee ñi leen fa toogal tey la waalu gën a aay ñi ngi digle lu baax saa su nekk xeet wi ak di leen tere lu ñaaw waaye ñun société bi ñoo war a xool ba xam loola ñu ñuy digal ci lu baax ak di ñu ko tere ci lu bon fu ñu ci toll ñun ndax koo ci gis ku ci nekk ci ñi gën a bari am na kër gu ñuy tuddoo ko wax mu ni murid laa wala tiijaan laa wala xaadir laa wala laayen laa te boo demee ca kër ga lañ fay digle lu ca bari defu ko lañ fay tere lu ca bari bàyyiwu ko kon loola ñun ñoo am war a garu seetaat suñu bopp ci lan lañu war a def ci lu baax ak lan lañu war a bàyyi ci lu ñaaw ndax ku amul seetlu mbaa nga dañu réer di nga xam ne fii jamono toll moom tasaaroo na lool ci ñaaw teef ci wet goo làmb taj ko fa ba nga xam ne baati nit ñu baax sax dañ koo jël di ko mbubboo ci lu bon fan yi dégg ngeen benn koo xam ne ñu ne ab sëriñ la muy def ak njabar ak xërëm ba jël bakkanu doomu aadama est ce que ab sëriñ dana def loolu dégg ngeen fan yi koo xam ni benn waay la di góor mu dem solub jigéen ni mi ngi taxawaay place am ngir ni cofeer rek moo leen boole est ce que kooka bu ñu ko yaroon mbaa ñu jàngal ko lu baax tere ko lu bon dana àgg ci situation boobu ngir nit ñi kat bu fekkee da ngaa sàggane sa xol bii ba jëloo yàlla def ko ci ba mu occupé ko fees ko dell seytaane fees sa xol kay def loola mu ni jigéen moo ko jaral mu jël xolam bi jox ko jigéen ba tax mu mën a def sacrifice bu tol noonu kookee suñu borom jëralu ko yeewu fajar jëralu ko def benn effort ngir mokkal fatiha wala mokkal falax wala mokkal naas kon xolam boobu mu jël mbaa yàllaa ko génne ci yàlla ba mu jeex fàttali yàlla fàttali ko moo tax mu jël seytaane def ci ba tax muy def lu mel noonu kii ne ab sëriñ laa sëriñ buñ ko waxee mooy koo xam ne dañ na ak réer xam na ci fiq dara bu julli yàqoo dana xam nu mu koy defaree bu koor yàqoo dana xam nuñ koy defaree bu añ màkka dëngee dana xam nuñ koy defaree nuñ koy jubbantee waaye yow sabruq ngay nekk dajale say deret dajale say xeer dajale say béjjën dajale say dunq jinaar ñu ne ab sëriñ la te baatu sëriñ Tuubaa nee na fa sayxu laa yuxaalifu musaffaha fa man naxaa amrul murabbin tafaa nee na sëriñ buñ ko waxee mooy koo xam ne dafa roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxin ak jëfin waaye ñun njabarkat yi xërëmkat yi tey moom lañ tuddee ay sëriñ ba nga xam ni ña doon sëriñ ci cosaan doon ay jàngalekat ci cosaan doon ñu am xam-xam ci cosaan sax bëgg ñoo tudd baat bi loolu nag saytaane moo koy def teewul ba tey sëriñ am na toog fa mu waroon a toog sol dàll wu mel ni wa maam alaaji Maalik si soloon wa maam alaaji Abdoulaye Ñas soloon di jàngale diine di yar ay njaboot kon ñooñu ay njabarkat lañ ay xërëmkat lañ te yàlla ne woon na ci alquran ca diggante Muusaa ak Firawna ni wala yuflihu shaahiru haysu ataa njabarkat moom fu mu mën a jublu torox tànge rek lay mujjee kon bu ñu jaawale baat yi ak yu mel noonu fa haahum laa ya'muruuna bil ma'ruuf wa laa yanhawna anil munkar wala yunabbihuuna gaafilan wala yuxawifuuna mujaahiran wala yuhaddiruuna laahiyan laahiba mbokk yi tey ñoo ngi nii ñi gën a bari ci ñun digleetuñu lu baax ngir yàlla tereetuñu lu baax lu bon ngir yàlla bu ñuy digle lu baax ña ngay seet fu ñuy farfar lool bu ñuy tere lu bon ña ngay seet fu ñuy féete ak fu ñuy farfar lool ñi gën a bari ci ñun tey ji mbokk yi defatuñ benn effort ngir gindi koo xam ne dafa ne ci càggante da ngay ne ci koñ bi di jaay yàmba di tux di sàcc ñépp xam ko waaye duñ def benn effort ngir gindi la wax la li yàlla wax mbaa lim tere la ñuy def kay mooy gën laa ràngati rek ña ngay jéem nun la protéger bu fekkee weneen melokaan nga am ña ngay jéem nun lay kekkantoo ak di la ree tey jii ñoo ngi ni mbokk yi defuñu benn effort ngir xupp ki nga xam ne dafay fësal aw ñaawte ci penc mi Sénégal booy xool mboolem mbir yu bon yi nga xam ne sariya dafa taral lool ay daan ci moom day mel ne dafa dagan léegi télé boo ubbi moom ngay seetaan rajo boo ubbi par force moom ngay diglu amoo ci benn pexe ba mu dem ba mel ne dafa dagan sax ba nga xam ne boo demoon ba di ko tudd tey di wax la ci sariya wax sax da nga am jafe-jafe te la dagan bu nit ñëpp maase woon bàyyi ko du tee mooy dagan rek la araam bu nit ñëpp maase woon di ko def day gën a araam rek tey jii ñoo ngi nii defuñu benn effort ngir dindi am po ci penc mi bu bagaas ñëwee au lieu que nga jéem a dem yow comme sàggan nga
weer yi gën a bari ci sa dund fan yi gën a bari ci sa dund nga jox ko njàngum àddina mi nga xam ne amaana nga am ko ci amaana doo ko ci am te kenn du la ko laaj boo dee njàng mi nga xam ne nag boo dee faaw ñu laaj la ko alquran moom jullit bu dee faaw ñu laaj ko nu mu def ak alquranu karim yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam jullit du xarañ du bari pexe ba bu dee duñu ko laaj ñett mbaa ñeenti question ban yàlla nga doon jaamu ban téere nga doon sukkandikoo bokk na ci loolu ban diine nga bokkoon ak ban yonent nga ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam defuñu benn effort tey kon ngir jéem a dindi pomu bon mi nga xam ne moo ne ci penc mi tasaaroo lool ay nit di ko def di commerce ci kaw mbagg ay nit ngir wut alal ba am ay tur ba am ay mbooloo yu leen topp ca loola ba ñu baree bari ci borom xam-xam yi ñi me duñ sax tudd loolu duñ ñam ca loolu bal sax dañ koy jéem a daganal mbokk yi bàyyi digle lu baax ak bàyyi tere lu ñaaw nag day xañ nit ki ñaan gu nangu nit boo xam ne bàyyi na digle lu baax bàyyi tere lu ñaaw day dem ba bu tàllalee loxoom ni allahuma yàlla du ko faale du ko wuyu nit boo xam ni fu mu rombe lu bon maandu ca fu mu rombe lu baax du ko digal kenn ku dul boppam képp la ko yéene kooka day dem ba loola jural ko sori yàlla ba bu ñaanee yàlla du ko nangu bu laajee yàlla du ko jox lii firnde ci loolu moom mooy hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni la taamuruna bil ma'ruf wa la tanhawna anil munkar ala yushkuruna allahu an yu'ammakum bi iqabin min indi summa tad'unahu fala yastajabu lakum nee na giñ naa ci yàlla yonente bay wax saa bu ngeen demee ba bàyyi digle lu baax ngir yàlla bàyyi tere lu ñaaw ngir yàlla nee na bu mbugalu yàlla ñëwee yéen ñépp ña ko doon def ak ña ko deful ñépp lay maasale te nee na bu ngeen woowee sunu borom du leen wuyu corona bi ana wan xeet moo man ne mucc nañ ci ana ban dëkk ban puissance moo man ne mucc na ci corona bi te amul benn sikk sàkka ci ni mbindeefu yàlla moo def sabab bi tax sunu borom wàcce ko ci àddina bi yépp waaye ba mu ñëwee ña doon seetaan ak ña ko doon xool ak ña naan suñu yoon nekkuñ ceeg ña naan maanu nañ ceeg ñépp la ko sunu borom di maasale te ku ca yëkkat sa loxo ca xeet woo di ñaan yàlla du la faale waaye ñi fi nekk naan mën nañu xar géej gi ñi fi nekk naan mën nañu faj nangam lu dee ñu wax ci corona bi docteur yi gën a aay ci àddina bi nga xam ni réew yu néew doole yi ku feebar sax daw dem ca ñoom réew yooyu ñoo bu jëjee faatu tey la koy teggi mbokk yi amul benn sikk sàkk ci ni du suñu sel yi ak suñu masque yii la koy teggi mooy ñu raxas suñu xol yi dellu ci suñu borom subhanahu wa taala ndax suñu borom képp ñu ko teg bu doon am pexe mooy tax duñu dal kon réew yu ëpp doole ci àdduna bi du leen dal ñooñu ëpp ay sel fuuf ëpp ñu ay saabu fuuf ëpp ñu ay moyens buñ mën a mu ci àdduna ñooñu ko ëpp dafa la gën a bare kon jullit day yëg ni na dellu ci yàlla subhanahu wa taala lu ko mooy bu sàggane ci ay warteefam bu ñaanee yàlla du ko nangu yonente bi nee woon na sallallahu alayhi wa sallam kii sangum ñi dee ci xare yépp mooy Hamzatu ibn Abdul Muttalib mu ni teg ca benn waay boo xam ni dafa fekk njiitul dëkk bu jàng njiitul gox bu jàng bu digal ko lu baax tere ko lu bon bañ jël fa bakkanam kon fekk njiitu réew mu jàng fekk njiitu quartier bu jàng fekk njiit lu mën a doon ci njiit lu jàng njiitu jumaa bu jàng njiitu daara bu jàng nga wax foog dëgg bañ jël ci sa bakkan sax da ngay bokk ci sangu ñi dee ci xare kon loolu farata la mbokk yi Omar ibn Khattab nee na dama dégg yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ni aw nit ñu bon ñi ngi nii may jàkkaarlool aw nit ñu yées ñi ngi nii munu ko ñooña nit ñu mu doon munu ko mooy nit ñi nga xam ne du ñu digle ci maandu fu ñuy diglee mbaa ñuy tere rek ña ngay seet fu ñu faral yonente bi xaaciwaat ni nit ñu bon ñi ngi nii nit ñu gën a yées ñi ngi nii munu ko ñooñu mu yaa Rasulullah mu ni mooy nit ñi nga xam ni du ñu digle lu baax du ñu tere lu bon dañoo laajoon Abu Husayfa radiyallahu anhu mu ni ko an mayitil ahya ana kan mooy dund fekk deena bu yàgg mu ni alladi laa yunkirul munkara bi yadihi wala bi lisaanihi wala bi qalbi nee na kii dund fekk deena bu yàgg mooy ki nga xam ni fu mu gis lu ñaaw du def benn effort ngir soppi ko du ko naqarlu ci dara moo xam ci loxoom la wala ci làmmeñam wala ci xolam fu mu gis lu ñaaw daal xolam nangu na ko da mel ni ñu ngi bëgg a àgg foofu tey Bilaal Mustaadi neewoon na ak mooy yàlla saa boo xam ne nit ki mi ngi koy def ci ruqam di ko nëbbu bu lor ba ñëwee ak dansé ba ci moom képp lay yem di nëbbu ci ruqam di tux di naan sàngara def lu bon bu dansé ba ñëwee ci moom képp lay yem waaye nee na saa boo xam ne mooy yàlla googu nag génn nañ ko ci penc ma jaati ba fësal ko te kilifa ya ak ñaam taxaw sañ-sañu taxaw ni na dekk defuñu ko nee na bu dansé ba ñëwee lor ba day matale mboolem société bi yépp Ibnul Jawzi nee woon na ngeen xam ne digle lu baax ak tere lu ñaaw kat mooy cosaanu diine moom ca cosaan bu ñu koy wax yàlla dafa ci alquran ni mboolem yonent yi ma yónni seen liggéey moo nekkoon an ubudullaha wajtanibu taaxuut moo ñu digale ci jaam ñi ñu jaamu yàlla te wattandiku jaamu xërëm mu ni digle lu baax ak tere lu bon kan moo nekkoon soxla mboolem yonent yi yëpp seen mission moo doon digle lu baax ak tere lu ñaaw
mu ni mboolem ñu wootu yonent yi ca sahabatul kiram ba ci sunu mag ñi ñu jàngal diine ñoom seen yitte jépp moo nekkoon digle lu baax ak tere lu ñaaw bu fekkoon ne du seen taxawaay yooyu waraw laahu saaxal jaxlu ba talaxoon bu fekkoon du seen taxawaay yooyu tey kon ak réer dina gën a tasaaroo réer dina gën a bari waaye def nañu effort yu baree bari ba réer gi naam bari na waaye lu ci bari wàññeeku na bu fekkoon ne du seen taxawaay yooyu kon xam-xam day yàqu ndax xam-xam mbokk yi li muy bari bari boo ci génnee digle lu baax génne ci tere lu bon mu daal di jeex mbokk yi ñaata xeet la sunu borom alak te li ko sabab mooy dañoo bàyyi digle lu baax bàyyi tere lu bon ñaata xeet la yàlla rëbbu ci kaw suuf ñu fi jaaroon te li ko sabab mooy dañoo demoon ba bàyyi digle lu baax bàyyi tere lu bon ni ko yàlla nettale ci wenn xeet te suuratu Maayida aaya juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ak juróom-ñett fukk yàlla ni lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daawuda wa isa ibn maryam dalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kaanu yaf'alun nee na rëbboon nañ ñaweddi woon yàlla te bokkoon ci xeetu banu israil te rëbb googa ñi ngi ko jaarale ci làmmiñu sayyidina daawuda alayhi salaam ak isa ibn maryam alayhi salaam nee na la waral ñu rëbb leen ñoom xeet woowu dañu doon mooy yàlla nekk xeet wu jàdd yoon la waral ñu rëbb leen ñoom xeet woowu tëkku leen mooy dañoo bàyyi woon lu ñaaw la seen xeet di def seen yoon nekku ca woon te bon na lool lañ doon def ci seen jamono am na benn waay bu bokkoon ci banu Israil dafa fekk benn xaritam muy def lu ñaaw mu ne ko yaa haada ittaqillah wa da' ma tasna yow sama xarit bi ragal yàlla ta nga bàyyi li ngay def fa innahu la yaxillu laka li ngay def dagan ci yow suma yalqaahu min al-ghadi wa ala xaalihi فأمنه ذلك أن يكون أكيده وشريبه وقاعده فلما فعلوا ذلك ضرب الله القلوب بعضهم ببعض ba mu ko waxee loolu ci ëllëg sa mu fekk xaritam ba muy def même chose lam doon def ci lu bon waaye terewu ko ca boobu yoon mu ñëw ànd ak moom toog ak moom di waxtaan ak moom di lekkandoo ak moom di naan ak moom di toogandoo ak moom ba mu defee loolu sunu borom daal di jël xolob ki doon tere lu bon li daal di koy sadd ca xolob ka doon def lu bon la ñoom ñaar ñëpp ñu maase def lu bon moo tax Sëriñ Tuubaa mën a jàngale bi daa wax ni boo bëggee bàyyi lu bon da ngay bàyyi ku bon bul am àndandoo bu bon bàyyi fu bon fu ñu koy defee bàyyi lu bon ndax boo bàyyee lu bon te bàyyoo ku bon bu yàggee nga dellu ca boo bàyyee ku bon te bàyyoo fu bon bu yàggee nga dellu ca boo bàyyee ku bon bàyyi lu bon te bàyyoo fu bon bu yàggee nga dellu ca kon ku am xarit boo xam day def lu ñaaw nga tere ko day jar sax nga maandu ci moom wax na moom Abi Saïd al-Xudri ni jamono ngi ñëw joo xam ni tànnee fi xeet yi muy borom xam-xam yi ak kilifa yi ñu gën a bari ci ñoom duñu digle lu baax duñu tere lu bon moo am tey télé boo ubbi tey jii caaxaankat yaa ko occupé fees ko del ña ngay tëgg ña ngay way ña ngay bëree ña ngay def yoo xam ne kenn xamul lu mu doon te koo ca gis koo ca tudd ma ngay tuddoo sëñ diw fa laa jóge mu ñaanal ma barki dem laa fa dem nangam mooy sama sëriñ yóbbu naa ko addee ci gàmmu gi ci màggal ci nangam kon tey ñu bari ci kilifa yi lañ waroon a def ci tere lu bon ak digle lu ñaaw defuñu ko Malik ibn Dinar nee na jàng naa ci téere bu ñuy wax Tawraat te mooy téere bi yàlla joxoon yonent yàlla Musa alayhi salaam ñu ni ca biir Tawraat man kaana lahu jaarun ya'malu bil ma'asi falam yanhahu fa huwa shariku Tawraat nee nañ ci biir téere boobu képp ko am ab dëkkandoo buy def lu ñaaw nga xam ko demoo ba te moom nga digal ko lu baax tere ko lu ñaaw yéen ñaar yéen a bokk jëf ja Ibnu Mas'ud nee woon na ñu baax ñi de dem nañ ba jeex tàkk daanaka mu ne ñi fi des daal mooy ñi ñu tuddee ahlu ray bi ñu ne ko yaa Aba Abdirahman wa man ahlu ray bi xaal mu ne xawmun laa yaamuruuna bil maarufi wala yanhawna anil munkar nee na ahlu ray bi mooy ñi nga xam ne duñ digle lu baax duñ tere lu bon fuñ gis lu bon ñu ne dañ cee maandu fuñ gis lu baax ñu ne ñun suñu bopp képp lañ ko gisal kon mbokk yi nañ na kilifa yi ab donga yeeg ñi war a toppeet ñi jiite ñëpp gën a delluwaat ci digle lu baax ak tere lu ñaaw te xam ni société bi fi ne jaxasoo na lool société bi yàqu na lool bon yi tasaaroo na lool ba nga xam ne fi ne kenn xamul sax fooy muccee da ngay topp sa biirum néegu bopp nit ñëw di waxtaan ak yow fekk ma ngi lay enregistré nit ñëw di waxtaan ak yow fekk ma ngi lay filmé da ngay yëkkati sa téléphone di waxtaan ak nit fekk ma ngi lay enregistré mbaa ma nga jël écouteur jël benn nopp ba jox keneen mbaa ma nga mee libre téléphone ba naan kii moo tax lu nit di wax ci jamono na nga ko xam tëdd sam néeg taxatu la mucc fi ne da ngay génn ci mbedd mi di dox fekk ñaar ñoo xam dañoo komporo di def ak wuyu nga dem dugg ci seen biir ni yaa ngi àtte ñu tafu la jël la newoon sa poos yëpp ba mu jeex tàkk moo tax mbokk yi nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ni lu bon moom bu ñëpp maase woon ba ko du tee lu bon képp di ko def lu bon képp lay doon lu baax it bu ñëpp maase woon ba ko lu baax képp lay doon
lii nag moom lañ doon ci yonent yi doon ko ci ña doon yonent yi doon ko ci sunu mag ñi nga xam ne dama ko wax saa su nekk ni ñoo tax amuñu complexe fenn ci wàllu diine ñooñu jàngal ba nga xam ne fu ñu mën a taxaw ci réewi adduna bi duñu xeeb sunu arab yi ñu jàng duñu xeeb sunu fiq yi ñu jàng duñu xeeb suñu alquran yi ñu jàng ñoom de ca loola la ñu nekkoon ba tax coono yi jànkonteel ak seen noonu jamono ñu jànkonteel ñoom loolu la ñu bàyyi yéen ñi fi des nag mujjoon puso bu mu réer xanaa ñi fi desal kay waaye ña fa des di ña tooge seen toogaay mujjoon puso bu mu réer kon nañu gën a góorgóorlu baax a baax te xam ne loolu lu am solo la ñu nawloo leen bu baax naw seen toogaay yi te fexe ba lañ nekk ñu góorgóorlu baax a baax nekk ca te moytu caaxaan yi ak tappale yi ak wuruj yi nga xam ne moo fi nekk ci jamono bi te xam ne yàq na lu bari mbokk yi suñu xel dem ci suñu mbokk yi fi bàyyi ko bu yàggul ñu sàkkul leen ñaan te xam ne sax na ci alquran yàlla ni dee leen ñaan ak njëggal yéen rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman mooy ñi faatu nekk ci biir bàmmeel kon ñooñu soxla nañ suñu ñaan yàggu dara Amadou Sylla wàcc na liggéey di papa ci Sylla mii nga xam ne suñu xarit la suñu dëkkandoo la yàggu dara Baye Maskan suñu xarit di taalibe wàcc na fi liggéey nekkoon ku baax ñu ngi koy sàkkul ñaan di sàkkul ñaan mboolem ñañ fa fekk ñëpp ak ña leen fay fekk abadan di ñaan sunu borom boole ñu jéggal rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.